wàllu info lii nag xabaar bu doy waar la benn waay bu dugg ci assemblée nationale bi ñëw ba ci hémicycle bi sax jot naa sax def déclaration te moom naka du député lu doy waar boo xam ne moom sax naka te moom du député léegi nag xabaar la boo xam ne waa Dakar bi ñoo ko rafetee ginnaaw bi RFM déggu naa ngi ñuy wax ma ne woon maa ngi téye ba xam ndax dañu doon dute daa mel nag confirmé nañ ko nee ñu waa ji ku mën na fen na tudd dama jàpp ba xam nag jigéen la wala góor la ñu wax loolu dinaa gëstuwaat waaye daal li am daal mooy moom bi ñu ko jàppee nee na ci Yewwi Askan Wi la bokk waaye Yewwi Askan Wi nag ñoom nee ñu bokku ci ñoom xamuñu ko sax Bara Gaye ak Barthélémy Dias daal nee ñu ko yow da ngaa war a wax fan nga jógee ndax ñun moom bokku ci ñun kon foo dugg waaye nag ñu jàpp nañ ko daal waaye yóbbu nañ ko lu doy waar boo xam ne xew nañ assemblée mbir mi doy na waar léegi nag li ñu war a posé mooy waa ji moom bu ñu dugg ci biir assemblée bi fan la jaar xanaa moom présenté wu carte d'identité fan la jaar ba dugg daal loolu doy waar la ndax député yi booy ñëw tey rek gis naa Barthélémy Dias bi ñëw waa ji nee na ko yow dong nag yaay dugg waaye yow moom laajut ngay présenté ndax ñëpp la xam kon jërë ngay présenté waaye nag yow dong yaay dugg ñi nga àndal du ñu mën a dugg mais waa ji fan la jaar ba dugg ci biir assemblée bi kon daal jàpp leen ne benn faux député la nga jàpp ci assemblée nationale bi dugg na ba ci biir ba jël sax kàddu alors que nag moom du député léegi nag góor a war a jigéen te maa jàpp dëgg-dëgg góor jigéen la wala góor en tout cas daal li ñu wax mooy